الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على حبيبي رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه yéen mbokk yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñi topp Lune TV ñu ngi leen di nuyu lislaam muy salaamullahi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatuhu muy mucc ak barke ak yërmande yàlla yal na ko yàlla def ci yéen def ko ci ñun ak mboole seen jullit di del si waat ak yéen rek ci seen jeetaayu alquranul karim bi ñuy ànd muy jeetaay boo xamante ne dañuy jàngalante rek di laayante biir ci li yàlla wàcc ci sayduna muhammadin sallallahu alayhi wa sallam te li ci gën a màgg di alquranul karim tàmbali woon nañu ak yéen tafsiru surati saf ba agsi ci aaya juróom-benneel kon dañuy tàmbalee ci juróom-benneel bi insha allah wuti fa nga xamante ne foofu la ñuy waxtu yu may pour ñu war faa yem sunu boroom moo wax ci aaya bi ñuy jàng mu ne wa man adlamu mimman iftara ala allahi alkadiba wa huwa yud'a ila alislam wallahu la yahdi alqawma alzalimin yàlla borom bi subhaanahu wa taala nee na kenn gënta mën a tooñ ki nga xamante ne day sosal yàlla lu dul dëgg ci lii yonent bi indi walla leneen te moom jamono yi muy sosal yàlla lu dul dëgg moom ñu ngi koy woo jéeme ko ci lislaam te ka koy woo di ku yàlla tànnal boppam ku yàlla yebalal boppam allahu aalamu xaytu yajcalu risaalatahu muy ki yàlla tagg ci alquran ne ko wa innaka la ala xuluqin azim ki am sens su fekkee jamono jooju ba pare jëmm jooju di ko woo ci lislaam di ko leeralal ay lay yu leer a leer yu ne fànn yuy dëggal li mu indi di ko jox ay joxoñ yu koy won xal wi mu war a jaar ki tolloog jamono jooju ba pare di sosal yàlla lu dul dëgg ana kan moo gën a mën a tooñ kooku ana kan moo gën a tarub tooñ kooku yàlla ne wallaahu yàlla day laa yahdi du gindi mukk ci dogalam alqawma zalimin nit ñi nga xamante ne dañoo tànn tooñ muy seen melo waaye muy seen habitude yàlla du leen may sens ñu gindeku mbokk yi ñu war a xam ne wallahi waxuma ki yo fekke sax jamono yonent bi waaye ki ñëw fekk ci àddina yonent bi tegal ko fi alquran tegal ko fi luy firi alquran tegal ko fi ñuy saytu loolu ci ay borom yi xam-xam su demee bay sosal yàlla lu dul dëgg ci turu lislaam wala ci leneen lu mu mën a doon kooku yàlla nee na kenn daqu koo bokkaale kenn daqu koo mën a tooñ ndax kookee ka mu tooñ mooy yàlla waxal yàlla lu amut
te yàlla may la sens nga fekke daawatul islaam loolu ku ko def rek yaa daqa bokkaale yaa daqa tooñ te kenn yeesu la mbokk yi jamono yi tey doomi aadama yi dem nañ ba ci ku gént rek ne yàlla ne gént rek soo jógee ne yàlla ma xamal nangam yàlla ne dem naa ba ci asamaanu nangam subhanallah nga xam ne dangay tëb tëb jël loo xam ne lu rëy la ci lislaam nga ñàkkal ko solo lool suñ la waxee nga ne yàlla xamal na ma ne nangam ak nangam mais kooku kenn gënu ko ñeme yàlla te yàlla ne na kooku duma ko may muy gindeku kooku jëkkut ci gindeku ku mel noonu soo ko waaree mu ne la man yéen ci téere yi ngeen di jàng ci biir téere yi ñun nag ci baatin la ñuy jële yéen ci téere yi ak ñu faatu ñi ngeen di nettali seeni wax ñun nag ci alxayyul qayyum moo ñuy wax subhaanallah xam nga kooku leeral dëgg mënu koo jàjji aw lay soo ko indee mu ne la man ci borom lay balaay jële te man mii maay mën na dem sax bu de man mii maay moom mu ne tooñkat yooyu nga xamante ne fu ñu fekk dëgg jàmmaarloog moom fu ñu fekk caaxaan yëkkati ko su dëppook seen bànneexi bàkkan ñooñu kenn dàqu leen bokkaale kenn dàqu leen mën a tooñ ndax tooñ nañ ku rëy muy rabbu samaawaati wal ardi wa ma baynahuma tooñ yooyu nag mbokk yi moo jaxase jamono lu ñuy naan ñax mu wow day lakkaale ñax mu tooy te lu bon suñ koy def ci société te ku wax ñu taxawal àddina jógloo ko bañ ko te dootuñ ko mayati mu toog comme ni koy arab yi di waxee aqaama dunya wa aba an yuqidaha ku wax mooy taal na guerre dëgg moom na ñépp ne pat caaxaan di jib di bàkku di ndaataa yu mbéy jamono jooyu suñ ca tolloo nattu bu ñu gis rek nañ xam ne ñun ñooy sabab moo tax loo gis muy dox ci àddina rek ñëwul nii saa mu ab lu ko sabab bokkaale gi metti na bew gi metti na puukare woo askan puukare woo alal puukare woo daraja ji metti na te yàlla ci jëm boppam moo ne bëgguma kuy puukare wu di wonewu di jaay lu amul ay moroomam loolu man yàlla bëgguma ko te aka bari ci jamono alquran di wax ak ñun mu mel ni ay xeer te yàlla ne su ma ko wàcce woon ci xeer day xar law anzalna hada alquran ala jabal la raaytahu xaashian mutasaddian min xashyatillah alquran di wax ak ñun suba ngoon télé yi rajo yi whatsapp yi moyen communication yépp muy jumtukaay yi ñuy jokkoo yépp yàlla tàggat na ci jaamam yi ñu ci nekk di gindi jaam yi waaye anna nusmi'ul mawta ku faatu nan ngay fexee ba mu comprendre li ngay wax kon war nañoo xalaat bu baax xam ne yàlla mere na jëmm ci mel noonu te aka bari ci àddina borom bi subhaanahu wa taala daal di wax leeral tooñkat yooyu nga xamante ne ay addu kalpe diine lañ ay addu kalpe pas-pas lañ ndax addu kalpe biy jël sa alal moo gën a neew musiba foofu addu kalpe bi tafu sa pas-pas bu dootoo gëm lenn lu xeetoog li wàcc Seydina Muhammad xool leen ak tariyaax gi ni mu doxe ci jamono ji
xool leen maaman yi li ñuy def di jaxase suba ak ngoon këru maaman boo dem njabarkat boo dem ci këram tey bari waa na ñoo xam ne ñu ngi yëkkati ay bâtiment di jënd ay oto ci ñoo xamante ne mënuñu woon am njëgu saret waaye dara pacte lañ def ak iblis te nit ñi yëguñu ñu doon ay soldaaru iblis ci biir di sol mbubbi saxaaba yi mbubb yu niroog mbubbi saxaaba yi ak ñu baax ñi koo ci gis yéene koo laaj masala te bokkaale fu muy xoote foofee la tàmbalee fam gën a xootee la tàmbalee kon ñoom am nañu objectif bu ñu fixé yàlla xam na ko ndax moo leen gën a xam seen bopp moo tax loolu moo ñu indi ci aaya bi ci tege yàlla ne yuriduuna li yutfi'u nuura allahi bi afwaahihim wallahu mutimmu nuurihi walaw kariha alkaafiruun mu ne ñoom seen bëgg-bëgg mooy fay leeru yàlla ci kaw suuf faye ko lan bi afwaahihim ci seen wax yu bon yu ñuy wax ci seen làmmiñ foo leen fekk ñuy woote doon ay avocat diine fekk ñoom ay bukki diine la diine su fekkoon béy la ñoom ñooy till ya seen bëgg-bëgg rek mooy yàlla moom leeram bi na fay ñoom ñu jollil seen caaxaan yaag seen mbumbaay ya seen wax yooyee lépp lu ñuy wax soo ko settantalee nga xool ko bu baax da ngay gis ne day gas garabu diine reen ya lay buddee ca suuf ci suufu xolu doomi aadama ya te la ñuy wootewu di ko tudde diine amul lu existé amul lu doon lu déggantaan waaye loolee dañ koy def ngir foog ne ñu ngay mabb diine fekk loolee day gën a won nit ñi ñooñu ñooy yan genre doomi aadama dañuy gën a ubbi bëtu gétti nit ñi pour ñu xam ne ñii àdduna leen cax a jóg yàlla safu leen yonente bu neexu leen lislaam du luñ bëgg yàlla tontu nag ne ñoom loolu lañ bëgg fay leeru yàlla wallahu te yàlla nag moom lam nar bokkut ak ñoom lañ bëgg yàlla day lam nar mooy mu timmu nuurihi day matal leeru lislaam ba mat sëkk walaw karihal kaafiruun doonte yéefar yi bañ nañ loolu doonte loolu saful yéefar yi yàlla moo jël engagement jàppale diine moo tax ku yàlla boole ci moyens yi muy jàppalee diine na nga sant yàlla yaa xam da ngay woote yaa xam da nga yore këru maanaam kër goo xam ne dañ cay tas xibaar yaa xam da nga yore sa caméra yaa xam da nga yore sa portable yaa xam loo mën a yore bis boo bokkee ci moyens yi nga xamante ne ñooy jàllal dëgg di jollil dëgg santal yàlla nga xam ne yàlla de laa tan nga bokk ci ñi nar a baaxle yàlla dina dimbali diineem matal dëgg gi mu yónni ak yonentam fësal leerul islaam ba mu ak ci gox yépp niit gox yépp donte loolee la yéefar yi gën a bañ te bañ gañ ko bañ jaral na leen lu ne jaral na leen seen bàkkan jaral na leen seen dara jaral na leen seen lépp ngir ñu fay leeru dëgg muy leeru borom bi waaye ñoom la ñuy gañe ku bërëg yàlla daanu looloo tax ñoom jéem gi ñuy jéem a fay lislaam di ko fayee seen wax yu seen làmmiñ yu ñaaw ya yàlla nee na seen misaal ci yeex a àgg ak bañ a àgg ga ñuy bañ a àgg ci seen objectif muy fay leeru yàlla dafa mel ni misaalu ki nga xamante ne dafa toll ci suuf si di ëf jant bi ngir fay ko fekk kookee fayul jant bi moom fay carrément ñii mënaluñu lislaam dara dañuy gën a ñaaw di gën a sànk seen bopp
di gën a doon ñoo xamante ne ñu aay gaaf la ñuy doon ci seen bopp ak ci seen jamono ak ci seen réew ak ci àdduna bi yépp yàlla nu yàlla may tawfiq may ko mboole seen jullit nangul ñu suñu koor jéggal ñu suñuy bàkkaar jéggalal ñu suñuy wayjuri seeni bàkkaar ñiy dund ak ñiy faatu te may mujj gu rafet yëkkati corona bi teggi ko ci doomi aadama yépp ñi ci faatu ci ay jullit yàlla leen yàlla nangu seen shahada ñi ci feebar yàlla leen yàlla may aafiya kon loolu lañ leen indiloon ci seen tafsirul quranil karim ngeen doon ci ànd ak Abdoul Karim Ndour ci technique bi seen mbokk Muhammad Fay kon ba beneen yoon wa axiru daawana an alhamdulillah wassalaamu aleykum wa rahmatullah